يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا أرسلت ضيفا كريما سائلا. نحن في مدينة طوبى المحروسة الواقعة بجمهورية ñu ngi fii ci Touba ci dëkk bu sell bi nga xamante ne mi ngi nekk ci République du Sénégal nekk ci jumaa ju rëy ji nga xamante ne ñu ngi ko tabax ci ndigalu ki nga xamante ne moo sos dëkk bi di Cheikh Ahmad Mouhamed Ibn Habibillahi Mbacké moom mi nga xamante ni mi ngi ganee àdduna ci Mbacké Bawol ci atum 1270 dëppoog 1853 ci milaadiya ci juddu yonent yàlla Isa jàmbaar lislaam bi nga xamante ni jàmbaar ci mag la nga xam dafa jihaad ci yoonu yàlla dëgg-dëgg jihaad beesal lislaam beesal tasawuf yar mbooloo moo xamante ni si mi ngi leen yar bu mat sëkk ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam daxawaam boobu nga xamante ni nag waaw lislaam la sunna la suufi la ñu ngi ko sos ci tawxid mooy ci gëm yàlla subhanahu wa taala ak li wammatu ci lislaam wàllu fiq ak rafetal ci wàllu tasawuf li nga xamante ni mooy ay cosaanam nag mooy xam-xam bu am njëriñ jëf ju sell ak teggin yu ñu gërëm mi ngi commencé nag wooteem boobu noonu ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor Mbàkke Kajoor mi ngi nekk ci gox bu ñuy wax Kajoor nekk ci digg Sénégal bokk na ci lenn li nga xam doon na ko wax ci bu daan dëyal ak boroom ni ko yàlla yow nga xam yaa ma womat bay na ma ci suuf si nga xam ne yaa ma ko tànnal ma tabax ñaari dëkk ngir jaamu yàlla benn bi maa ngi ko tudde Touba benn bi mooy tudde ko Daaru Salaam ngir barkeelu seen tur yi ñoom ñaar yàlla na ma ko defal ci daraja yonent sallallahu alayhi wasallam muy dëkk yoo xam ñaari dëkk yu mucc la ñu nekk ay dëkk yu am koom la ñu nekk moom moo wax loolu li tax mu sos ko nag mooy xam-xam woon doon na ñaan yàlla naa ko yàlla ma ko def muy dëkk boo xam ne dëkk xam-xam la waaye di place boo xam ne place bu ñuy xalaate suñu borom subhanahu wa taala la ku ñu xam la moom Sëñ Tuubaa fii ci Sénégal ci tur yu bëri Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Mohamed Bamba tur yëpp nag li muy bëri li muy wane rek mooy personnalité bu rëy boobu noonu jëmmam jooju du am solo jooju nga xam te ne Sénégal yi yëpp dañ koo xam ngir ràññeeku mu ràññeeku suñu baax jumaa ji ñu ngi ko taxawal ci ndigalul moom mi nga xam moo sos dëkk bi te mooy Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi teg xeer wi ci atum 1922 ci ki nga xam te ne moo njëkk nekk xilaafa ci yoonu murid di ginnaaw bi sëñ bi làqoo di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké di doomam ju mag بعد رحيل الشيخ القديم الشيخ محمد المصطفى المكي نجم الشيخ القديم الأكبر xasida comme ni nga xam ne noonu la ko jànkat yi waxee bind lay nekk boo xam te ne dañ ko organiser waaye màndaxe ko waaye bokk na si li nga xam te ne nag moom la mbindum sëñ bi xasida yi sëñ bi di ràññee ko mooy lépp yàlla kese la ndax li tax mu koy def yoolu yàlla kese la si jublu benn mu ciy sant suñu borom wala muy jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy kañ yàlla subhanahu wa taala wala muy fàttaliku xéewal yi di tudd xéewal yi nga xam te ne suñu borom subhanahu wa taala xéewali na ko xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam taalif na ay diiwaan yu bëree bëri diiwaan yu mag a mag
li nga xam ne diwaan yi di ràññeekoo nag ci tëggiinam boobu nga xam ne tëggiin bu am solo bu yéeme boobu nga xamante ni def na ko ci wàllu woye arab diwaan yooyu nag dañ ko fekk ci maktab islam boobu nga xamante ni moo nekk ci jàkkaarloog ak jumaa ji maktab bi ñu ngi ko taxawal ci 1977 nga xamante ni moo ko taxawal di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekk ñetteelu xalifa Serigne Touba suñu kilifa radiyallahu taala anhu li waral nag mu sosoon ko comme ni ko ñëpp xamee rek moom Serigne Touba daa nekkoon boroom xam-xam nekkoon ku dégg fiq lool nekkoon ab linguiste waaye daan bindkat doon taalifkat doon waykat bind na lu bëree bëri ci téere lislaam yi lu mel ni ki fiq lu mel ni ki tasawuf ak tawxid